wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada muhammad xayru xalqillah. mbokk yi ñu ngi leen di ziara ginnaaw bi nga xamante ni ànd nañu ak yéen si formation accélérée lire arabe si kàddu wolof. ñu def ak yéen 40 leçons ba ngeen fer iji. ginnaaw loolu ñu ànd ak yéen si lire alquranul karim si kàddu wolof, ànd ak yéen si quelques saar, expliqué leen ni ñuy lire rek tajwid beeg yooyu yëpp. tey dañoo fas yéene ànd ak yéen seen formation jàng xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si kàddu wolof. léegi nag njàng mi nag pour ñu njàng mi ni muy demee rek comme nam naan demee rek si lire arab si kàddu wolof ak jàng alquran si karim si kàddu wolof, moom la ñuy ànd ak yéen xadis bi. kon xadis bi léegi xadis yi ànd ak yéen si programme bi dafay nekk ataalamu diini bi nii muy niveau CI. yenn xadis yi nga xamante ni nekk na fi ñu jàngal leen ko incha allah rabbi. incha allah am na ay xadis yu am solo yoo xamante ni moom moo si nekk. léegi nag téere bi da ngeen di fexe wut ko am ko incha allah rabbi. ataalamu diini la tudd. soo leen demee si ñi jaay ay téere rek ñi wéjjee ko ay téere rek dañ leen ko jox seerul. yaakaar na ay 1000 francs yooyu lay jar. léegi incha allah rabbi ñu fas yéene ànd ak yéen si xadis bi nga xamante ni moom la ñu njëkk a jël si ataalamu diini bi. si ataalamu diini bi sarti njàng bi nag comme sarti njàng yee ni mu naan doxee rek loolu. léegi mu xararu xadis moo nekk ni ñu jàng xadis yi fi nekk rek incha allahu rabbi comme ni ñu koy doxalee rek. am nañu yaakaar ni képp ku doon suivre formation bi lire arabe bi bu ñu egsi fii te lire bi nekk di sa problème. ku nga xamante ne nag mënagoo lire nag soo seetaanee vidéo bii nii li nga war a def moom mooy nga inscrire si formation accélérée lire arabe si kàddu wolof. léegi ñu fas yéene jël suñu premier xadis. téere bi da ngeen di dem page 19 si ataalamu diini bi niveau CI bi taxtiiril awal da ngeen dem si page 19 xadis moo nekk ni. am na yeneen téere yoo xamante ne nag du nekk page 19 nag mais soo leen xoolee rek moom moo nekk ni moo nekk arkaanul islam bii nii mooy xadis moom mooy mawdu xadis bi moom mooy lii bi thème bi arkaanul islam. léegi ñu liira leen xadis bi suñ paree firil leen ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama buniyal islaamu buniyal islaamu ala xamsin shahaadati an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi wa iqaami salaati wa itaa'i zakaati wa sawmi ramadaana wa xajji albayti. léegi su leen koy jàngal ndànk noonu leen koy liirale mais pour ñu liir leen ko normal nag nga xamante ne moom ngeen ko war a mokkale ñu jàngale leen ko noonu. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam buniyal islaamu ala xamsin shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati. fii nag soo leen koy liir dangeen koy boole. wa iqaami salaati wa itaa'i zakaati wa sawmi ramadaana wa xajjil bayti soo leen koy mokkal noonu ngeen koy mokkale. ñu fas yéene leen ko firil incha allah rabbi ginnaaw yi nañ ko liirale. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla bu tedd bi nee na buniyal islaamu
islam tabaxee nañ ko ala xamsin si juróom shahaadati seede ni an laa ilaha illa allah amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul yàlla wa anna muhammadan naka muhammad rasulullahi ndaw yàlla la maanaam yàlla moo ko yónni wa iqaami salaati ak taxawal julli juróom wa itaa zakaati ak joxe azaka wa sawmi ramadaana ak woor weeru koor wa xajjil bayti ak aji màkk albayti moom mooy firi kër wa xajjil bayti mooy ak aji ci kër gi mooy aji màkk rek albayt dañ see jublu màkk mooy kaaba ga rek wa xajjil bayti ak aji màkk albayt dañ see jublu bokk kaaba gi léegi maanaa bi moo nekk noonu xadis bi tamit moo nekk noonu léegi dañ koy mokkal tare xadis bi firi ko ñu dégg tamit ñu jël leçon bu bees insha allahu rabbi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin